jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, di leen joxaat seen wàcc waay bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi fi gaañ ba tey, seet sa xale boo xamante ni mbokk yi phénomène la, ndax defe naa ne démb la ba premier combat, mais la mu andi ci mbooloo jaax nañu bay muy baari baari. Tey nag ñu seet si ko bëgg waxtaan ak moom, ndax xale bu mel ni yombul bëri na démb, tey mu xëy promoteur yi defe naa ni téléphone yaa ngi kaka adversaire adversaire, ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a wéyal waxtaan wi. Démb mu nekkoon sa premier sortie, yàlla dogal nga am ci ndam, mais démb li nga andi ci mbooloo dafa jaaxal ñu bari. Sa digganteeg sa waa koñ wala sa digganteeg say nit lan la? Non, sama digganteeg sama waa koñ wala samay nit waaw bettuma ko. Waa li moom bàyyi mooy loolu, nit ki moom loo ko jox rek la lay delloo. Amaana boo ñëwoon aj sa bopp wala ñor di leneen, kenn du teew, kenn du la teewal. Mais xam nga rek loolu liggéey rek ngay feyoo barki Serigne Bamba. Gars yi moom dama leen jox lu ñu moom, ñoom tam ñu delloo li moom li moom moom mooy loolu. Mbapan nga lu bëri? Waaw mbapan naa. Waaw démb dama gis nga ñëw stade bi fees, nga ànd ak ñëpp ñu jox ñu am ci yow yaakaar, mais nga ñëw sa premier combat da nga ci gis mbëm boo xam te ne bu ñëwee buy dugg si premier combat am des fois mu ñëw ñu tuusi ko wala boog buy léwtoo fàtte aj gaar bi, mais nga ñëw teg lépp ci yoon. Nice. Waaw loolu moo ñu war billaahi, buñ ko defee daf ñu war, buñ ko deful daf ñu war billaahi. Lu topp suñu ginnaaw moo bëri, moo tax buñ ñëwee waaw dañuy concentré nekk ci barki Serigne Bamba. Du ñu maye dara, te loo ñu may ñu jël, amul lu ñuy tiit, amul lu ñuy ragal. Bu ñu naree ragal rek duñ ci dugg billaahi wallaahi taalaahi. Bu ñu amee fit buy maas rek waaw duñ ci dugg gaan. Man moo la poussé ba nga dugg ci làmb? Làmb waaw dama xam ne dama si war a teeki, dama si war a jël li ma moom si làmb, loolu mu dugal si làmb. Ah booy yi ma fi gis nii wax nañu de. Waaw nice booy nice. Suñu weexee dinañ fi gis wexentaan, lu leen gën a weex. Waaw barki Serigne Bamba. Démb nga bëree am ndam sa premier combat. Waaw lan nga yëg ak lan moo nekk sa xel? Waaw kontaan, kontaan rek di ko sante yàlla bu baax a baax ak samay lonko booy yu may àndal. Waaw ñoom du ma leen mos a faate barki Serigne Bamba. Jàpp nañ si, taxaw nañ ma bu baax a baax. Ñoom Aado, ñoom Junior, ñoom Zarko, ñoom Bandam ñëpp, ñoom Laay Mairi, Grand Malick ñëpp, waa koñ bi yëpp su ma limeere damay juum. Waa Grand Fi yëpp, waa Aléa Bé, ñoom Abu, ñoom Fallou, ñoom ñëpp maa leen di bégee bu baax a baax. Ñoom Tarkinda, waa Padoa ak sama Grand Zarko maa koy bégee bu baax a baax a baax. Waaw Colobane ñëpp, Dakar zone 7 bee ñëpp kay barki Serigne Bamba billaahi. Waaw noonu la demee. Waa di bégee nag waa PC Samour In ba 50. Waaw waa Samour 14 maa leen di bégee bu baax a baax. Campenal maa leen di bégee bu baax a baax a baax. Waaw gannaaw démb bëri nga daan, lan moo nekk sa xel? Parce que nag promoteur yi bi ma ñëw ak léegi ñoo ngi woote ne dañoo bëggaat sa combat, da ngay taxaw xaar wala nga jëlaat benn? Waa nice bu ñëwee rek ñu bëre. Noppi nga fi mu toll nii? Xalaat ñaax, dañuy xëy rek tërën, amul xalaat sax. Bu ñëwee rek ñuy bëree tous. Ku ne sa xel, ku ne sa xel wala ku ñëw baax na? Ku ñëw baax na. Ku ñemee lu muy def rek na ñëw taxaw ñu bëree. Ñun amuñu lu ñuy ragal. Bu ñu naree ragal rek ma la suma waaye xola. Waaw ñu bàyyi gaan, ñu génn si làmb ji gaan barki Serigne Bamba. Ba woon kàddu yu mujj la. Waaw di santaat waaw suma lonko yi bu baax a baax a baax. Ñoom ñu ma leen fàtte di leen sant bu baax, di leen gis, di leen wax naa, di leen wax ni gaan gis naa nu ñu taxawoo si man ak sama Grand Zarko maa ngay sant bu baax a baax. Waaw Bandam bu aussi ñoom ñëpp maa leen bëggee. Ñoom Grand Malick, waa koñ bi yëpp, waa casino amu ku ma si fàtte. Maa leen bëggee bu baax a baax di gis seen taxawaay si man bàyyi sonn nañ trop. Waaw surtout loolu sama Grand Zarko maa ngay bëggee bu baax a baax. Waaw mu ngi nii toog. Waaw lan nga wax promoteur bi moom mi nga xamante ni moo la feeñal ba gaa ji bay commencé laa bàyyi? Waaw promoteur bi waaw ñoo koy wax ñu ngi déglu rek. Waaw moom moom nice jàmbaar la, champion la, di ko ñaanal yàlla. Waaw lu muy yodd nii yàlla na ko jot si barki Seydina Mouhamad salaamaaleykum salaam. Di ko ñaanal yàlla barki Serigne Bamba jàmbaar la, xale bu ndaw la, xale bu ndaw la, nañ ko jàppale gaan. Waaw di ko ñaanal yàlla bu baax a baax. Waaw gis ngeen mbokk yi tey noonu la demee woon, bàyyi bàyyi leen seet si woon waxtaan ak moom ci làmb, di ko wax ne nag xale la avenir ngi ci kanamam, na gën a góorgóorlu liggéey, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen doon.